bismillahi rahmaani rahim. xam naa dañ koy yemale tey ci tontu lenn ci ay laaj yu fi nekk yu xaw a bari waaye ñu tàmbali ko jël benn par benn. mbokkum jullit mu baax muy wane ne moom mi ngi dund xam naa ne fu dul ci réew mi yàlla nattoo ko nag julliwut yu bari kalkin na ko ci ay at mu doon laaj moom nu muy def ndax buy naafila yi muy def mën na koo wayefal naafila yi weeru koor taraaweex faye koy boromam déet. kooku liñ koy wax mooy boru julli ku ko am danga ko war a fay ci ni mu gën a gaawee benn naafila bu ko defati bul naafilay koor bul naafila leen borom xam-xam yi ñu la setteel ne la mën nga ko ber julli ko bariwut lu mel ne ay 8 ak yu mel noonu xanaa ak 2 rakka yi jiitu fajar bàyyil bori julli yeneen yi nga doon def yëpp ca waxtu wa nga ko doon defee nga dem fay ci sa bor yi looloy farata ci yow. nee nga tukki nga am nga borub juróomi at jëm kaw yoo xam ne julli woo ko julli gu baax wala boo tegwut ci yoon fay ko fexeel ba juróomi at yooyu nga fay ko ci ni mu gën a gàtte ndax fay ay bori julli li gën a wér mooy dafa war a adal fawr mooy ci lu gaaw la war a doon. loolu mooy waxi jumhur ci mazhabu imam Malik waaye nag bul ko yeexee bul nekk dippewoo la neen surtout nag yi nga xam ne du farata mu ko ci àddina. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat waxoon na ne sama jaam bi du sàkku di ma jege ci lenn lu gën a ñor nag liñ farataal ci moom maa taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi. kon nag sonn ci defi sunna yi ca bàyyi farataal kenn du ko def. demal julli ji fay sa bori julli yi nga am ba noppi ca bàyyi naafila yi weeru taraaweex yi weeru koor yi bàyyi naafila yi nga doon def yëpp ba mu des rek yooyu ma la ci settil safa witar masalan lu mel ne raxi ba mooy 2 rakk yi nga julli bala ngaa julli suba loolu kooku na ko bàyyi xel noonu. 4 at yooyu jàpp ne lépp ngay fay kenn du la ci jégal lenn waxtu yu yëpp mën nga ko fay bor bu la wóor ne bor la moom amul waxtu. Sëñ Tuubaa wax na ko ci defe naa jawhar nafis wa jawazu fi kulli waqtin al qada wa manaahu naflan liman lahu qada. loolu tekki na sa tontu bi waxtu wu ne mën na sa cee fay bori julli waaye dañuy tere naafile ku am ay bor. sa bori julli yooyu am na nuñ ko borom xam-xam yi quelque ne yomb na bis bu set fexeel ba fay boru ay fan yu bari ci julli rek. bu fekkee góorgóorlu nga ba ne bis bu set del fay naa boru juróomi fan loolu koy baax nga sàgganutoo julli naa juróomi tisbaar yeneen julli naa juróomi takkusaan julli naa juróomi timis loolu ca boo ko defee ab diir rek boo xoolee da nga fay bor yëpp. ni ki doon ba tey ci taraaweex lay wax. taraaweex xam ngeen ne alxuraan luñ fonk la ci weeru koor ma weeru alxuraan bëgg nañ ko ci jàng alxuraan lu bari wax nañ leen ci bindi weesu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte ci moom lañ wàcc alxuraan léppam di alxuraan waaye teewut jibril daana nafarlanteeg moom alxuraan ci weeru koor yonent bi léppam alxuraan da kaana xulqul quraan moom lañ wàcc ci moom alxuraan. julli taraaweex dañuy wax ne cosaan ni ndaje mi lu ko andi loolu la mbokk mi laaj. yonent bi jiite na ko benn ba ñaar nit ñi ba tàmbalee bari lool mu bàyyi ko xam naa dañ ne dafa wax ne day bañ ñu farataal ko ci ñun ginnaaw bi nit ñi wëy di ko julli par mbooloo par ay groupe ñaar ñee di ginnaaw bi ñu koy jullee noonu lu yàgg ba ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa tax may wax mbooloo ñaar ñett di julli fee ñaar keet leen jiite xam nga am na ñoo xam ne mokkaluñ te wax nañ leen ne taraaweex koo xamante ni doo sawar boo nekkee sa kër doo ko julli wala mokkaloo alxuraan ca am nga fuñ ko mën a taree dem di ko julli ji ca mbooloo moo gën waaye bu la wóoree ni sax mokkal nga mën nga koy julli sa bopp sa kër loolu dara moom baax na. ginnaaw bi yonente bi ci jamonoy xalifa Seydina Omar ñii di ko julli fii par mbooloo mu gis nañ ñi dajale leen moo gën dajale mbooloo mépp ñu koy julleendoo par groupe jiital imaam. nee nañ ci la doon bàgg di dox seen diggante naan ni'matil bid'a xam naa day mel ne da ko defoon ñaari kuréel bii góor bii jigéen di wane ne lii de bu dee bid'a it bid'a bu baax la mooy dajale gim leen dajale ci xaari bu mokkal alxuraan di leen jiite
xanaa ñenn ñi ubay leen doon jiite groupe bu góor ñi wala jigéen ñi, ñenn ñi tamimu daari. loolu moo woy ba léegi xam leen nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon nañu aleykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidiin min ba'di. taraaweex ci weeru koor mooy naafile gi ñu def ginnaaw julli gee gépp rek taraaweex la tudd, wax nañ ko ba tàyyi. moo xam da nga koo defee fukki rakkaat comme niñ ko baaxoo defee fukki rakkaat ñaar ak witar, ndax li Aïcha ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dolli ci koor ak lu wut koor lu ëpp loolu ci lañ jëfandikoo, ci la jumhurul muslimin di jëfandikoo sharx ak fépp ci àdduna si. sunna su wér la. wala ngay julli nga jullee ko comme ni nga ko mënee di ko julli ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn rakka, waaye xam leen ne naafile ginnaaw gee taraaweex la tudd. boo gisee nag bu njëkk sax li muy wuute woon na de boo ngeen demoon ci Muxtasar Xalil da nga gis mu ne la wa suuratan tujzi'u, dana la wax ne wal xatmu fiiha mooy bëgg nañ ko, waaye dem ba caag ne la wa suuratan tujzi'u mooy boo jëloon wenn saar di ko répété baax na. kon ñii ngeen di tooñ léeg-léeg naan diw alam taraak suuf lay naafila, bàyyi leen xel ne alam taraak suuf alxuraan la. ki jël wenn saar di ko répété bàyyi leen xel ne saar woo muy répété di ko naafila alxuraan la. alxuraan gënantewut, lépp alxuraan la, wax yàlla la. ku mën a mokkal nag di tari xat mu alxuraan ji looloo gën, waaye nag bu kenn sikkarit kuy def leneen. ku naafila lu matul liñ ko baaxoo naafila tiit muy fukki rakk ak ñaari ak witarit ala kulli xalam def baax na. wax naa leen ne la Muxtasar Xalil neen wa suuratan tujzi'u, rakka bu ci nekk rek wenn saar bu la neexee. mos naa nekk bu yàgg ñaar fukki rakka ak ñett. Omar bun Xataab ay jamonoom loolu bari woon na, lu bari daanañ ko def. mos naa nekk tisan wa salaasin rakka ginnaaw bi daana am lu yàgg. ginnaaw bi def naa jamono yi am na ñu ne mooy jamono yi nekk ginnaaw loolu. waaye nag boo gisee ñu dajale ñëpp ci li nga xam ne mooy niñ baaxoo naafila fukki rakka ak ñett mooy fukki rakka ak safa ak witar, loolu moo xam ne moom la Aïcha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dolli ci Ramadan koor wala wut koor ci lu toll noonu. am na solo lool ku ko defee ci jàkka ji baax na, sa kërit bu dee am nga mbooloo mu fay naafila ci noonu ba tey lu baax la. witar lu feddliku la ba tey am laaj nañ ko, am na solo lool. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo ñu digal nañu dee leen def seen julli yëpp witar di ci mujj, kon moo tax am na ñoo xam ne dañuy naafila yu bari, moo tax bu ngeen leen seetloo naafila gu mujj gi sax am na ñoo xamante ni ñaari yoon lañ koy def. naafila weeru taraaweex yi lépp naafila la, dañuy julli fukki rakka ci jàkka ji buñ fajaree wala buñ demee ba guddi gi sori sax laa wax ñu julliwaat yeneen fukki rakka, buñ demee ba mu wóor leen nag lépp jeex na ñu tëj ko julli sa witar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ijaalu aaxira salaatikum bil layli witran, ne leen tëje seen julli witar. xam naa ci dañuy bañ a baamtu julli witar ci njëlbeen guddi gi di ko julliwaat, ndax laa witraani fii laylatin waahida la yonent boo xoon kenn du julli ñaari witar ci genn guddi. witar nag am na solo lool, feddliku na lool, dañu sunna yëpp moo ci gën a kawe. fi mu dagane nit wan sañ ko faa defee ku julli gee gu normal ci waxtoom, ci waxtu yuñ ko baaxoo julli ginnaaw ba shafaq fàddoo ci nga koy jullee ba fajar di jot, diggante boobu mooy waxtu witar. man nga cee tari ixlaas falaxi ak naasi. am na riwaaya it ñu tuxale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na daana ci tari suuratul ixlaas léeg-léegi képp, loo ci def baax na. masala mi ma nit laaj ne koo xamante ni dangaa julli ñaari rakkay raxiba ba noppi fàttaliku ne julli woowoon witar, lu yéemu masala moomu maa ngi koy fàttaliku bu yàgg-yàgg borom xam-xam bu mag Yaxya wul Ahmadu Fall wayoon na ko, man zakaral witra waraa fajrihi aada fajrahu waraa witrihi. Yaxya xamoon nañ ko bu yàgg ca njàng mu sëñ bi daal ci faral di jaar, mooy ku fàttaliku witar ginnaaw bi nga jullee ñaar rakkay fajar mooy ñaar rakkay raxiba ba noppi daan ne jullil witar baamtuwaat ñaar rakkay fajar yi. loolu lépp nag buñ koy wax mooy bu fekkee waxtu wa des na ko nag nga yeex ko fàttaliku loolu ba waxtu nar a xat. raxiba it ni ki noonu la amee ak jullik suba bu du benn. ñun wolof yi ñu ngi koy ràññalee jullik fajar wala jullik suba, waaye xam ne liñ jublu ci jullik fajar mooy ñaari rakk yi ngay julli bala ngaa julli suba yi nga xam ne buñ noddee ba noppi noddu googu ngeen tudde noddu salaatu ci lañ koy defee. ñaari rakk yooyu lu feddliku la raxiba am na solo lool.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na ci daana wax ne dee leen ko julli donte sax da ngeen nekk ci xare daana wax ne ñaari rakkay fajar yooyu moo gën àdduna ak li ci biiram loo ci tari baax na comme ñaari naafile yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci tari lu bari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahadun waaye julli la comme julli yëpp loo ci tari baax na ñaar rakka yooyu boo ci tari Faatiha rek sax baax na bala ñoo julli suba mooy naafile gi ñu fay ñaar rakka yooyu boo ko fàttee ba ñëw fekk masalan imaam ji di julli àndal ak moom julli rek boo noppee mën nga ko fay ba zawal gis ngeen Ibnu Ashar ne fajrun raxibatun wa tuqda li zawal wal fardu yuqda abadan wa bit tawal julli farata mu amul waxtu waaye fajar gi mas na ko julli ba fay ba zawal xam ngeen ko lu feddaliku la am na solo lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko jullee këram ak jàkka ji jege na moo tax kon ku sa kër kii jàkka ji jege na mën nga koo julli ñëw nga xam boo ñëwee rek dal ci kaw julli gi moo tax sax da ngay gis ñenn ñu bare bare fonk di ko julli ci biir jàkka ngir di ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dafa bokk ci naafila yi nga xam ne Yonent bi daa ko jullee ci biir jaawu ko def ci biir jàkka ji muy ñaar rakkay raxe ba yooyu yi ngay def bala ngaa julli fajar muy julli gi ñu daan julli buñ jullee ajjuma ba noppi naafila yooyu moo taxit di ko defee sa kër sunna la baax na lool nit ki noonu ba sax nee nañ sax ba ci ñaar lim daan julli ginnaaw julli timis ndax Yonent bi këram dafa jege woon